Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen yéen ñi di safoo seen bi di Rewmi 24 TV jeudi 29 mars 2023 ginnaaw ba nga xamee ne heure bu waree génn dem manifestation wala heure bu waree génn dem tribunal rek dañuy nemmeeku ne police wala gendarmerie dañuy fees dellu buntu këram daal di jël ay barrière daal di koy baare loolu la ñuy nemmeeku ba nga xam ne moom du mun a génn bokkal la Ousmane Sonko ba ay jege ñaaram yi di si waa cité kër góor gi sax duñu mën a génn moom lañ koy def saa su ne. tey nag waa Yewwi Askan bi dañoo jàpp ab marche boo xam ne 29 bi tey la ji lañ ko war a def maanaam bu 15 heures jotee autorisé wuñ leen waaye ña ngay wax ne daañu ko amal waaye li ñuy nemmeeku mooy Ousmane Sonko ña ngay wax ne moom daal fanaanul fii nga xam ne mooy cité kër góor gi nekku fa jamono yi xam naa moom da doon préparé li nga xam ne mooy police ak gendarmerie saa su ne buñ ne Ousmane Sonko day génn rek ñu daal di def convoi daal di ñëw baare li nga xam ne moom mooy buntu këram ba kenn du mën a dugg kenn du mën a génn loolu la ñu nemmeeku comme ñu bari ña ngay wax ne stratégie la boo xam ne kii di Ousmane Sonko da koo tegal ñi nga xam ne ñooy takk der yi ngir bu ñu ñëwee foofu dañ fay taxaw ba sonn waaye duñ fa fekk kenn ba jamono ji ñuy wax ak yéen xam ñu fi nga xam ne moom la Ousmane Sonko nekk ñu bari nag ña nga naan loolu stratégie la boo xam ne danañ koo tegal ndax ñoom daal tàmm nañu ne bu Ousmane Sonko waree génn rek ñu daal di embarqué jël ay barrière daal di koy baari foofu ci cité kër góor gi ba nga xam ne kenn du mën a dem kenn du mën a dikk loole nag dafa mel ne moom la leen Ousmane Sonko tegal tey jii nii nga xam ne ñu bari ña nga wax ne kii di Sonko daal nekkul cité kër góor gi jamono yi fan la nekk ndax dafa nar a toog ba manifestation bi commencé mu door a génn wala lan lañ ci mën a xam mooy ci kanam tuuti daañu xam loolee lan la tax Ousmane Sonko nekkul cité kër góor gi ak fan la nekk jaa ngeen jëf mbokk yi